Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire parce que toutes les viandes ne sont pas bonnes à frire. Après les policiers, les gendarmes ne rient pas. Le colonel Daoud dit ses vérités, l'armée n'apprécie pas. Il parle de chantage, de tentative d'extorsion de fonds. Il parle de corruption d'une mafia qui ne dit pas son nom. Dévoile au grand jour, népotisme et manipulation. L'honneur de la gendarmerie est sali pour de bon. Il nous apprend que la paix a été achetée en Casamance. Wade paye le MFDC pour que les armes gardent le silence. Le général Fall est au cœur de toutes ces manigances. Est-ce la trahison, de la frustration ou de la vengeance? L'affaire est grave, le colonel fait ressortir les cafards de la cave. Il fait des révélations, risque et brave. Le singe sale de la gendarmerie, c'est en public qu'il le lave. Faut pas jeter le bébé avec l'eau du bain. Parmi toutes les idées de Wade, il y en avait de bien, surtout celles concernant l'avenir de l'Africain, comme refuser de signer les APE avec les Européens. C'est les accords de partenariat économique pour créer un libre-échange entre l'Europe et l'Afrique. Mais nos dirigeants africains sont comme des robots qu'on commande, et c'est les Occidentaux qui tiennent la télécommande. Après l'esclavage, la colonisation, l'Europe vous propose les APE, accords de pillage économique. Avec les APE, fini les droits de douane, laissez entrer les produits européens comme une invasion de criquets pèlerins pour mieux appauvrir le paysan africain. Les APE, c'est comme donner un verre d'eau empoisonné à quelqu'un d'assoiffé. Envoyez vite APE au 666 pour que l'Europe s'enrichisse encore plus et que l'Afrique s'appauvrisse davantage. Stylo en l'air, venez signer, c'est bon pour vous. On va vous la refaire à l'envers encore une fois. Marème commande Macky, Macky commande les Sénégalais. Donc en conclusion, c'est Marème qui commande au palais. Elle décide de ce que son mari mange pour garder la ligne. Elle a le secret pour qu'il ait cette silhouette Micheline. En plus d'être une diététicienne, c'est son confident conseiller au palais de Rome. C'est la reine, quand on veut plaire au mari, il faut flatter la femme. C'est ce que fait Mbagnick Ndiaye en remerciant la première dame. Lui et Matar Ba sont encore ministres grâce à elle. Décision validée grâce au Nemali présidentiel. Comme ce que Marème veut, Macky aussi veut, il nomme ses parents et amis juste pour exaucer tous ses vœux. Comme Marème Faye est fan de Ouzin Barigo, ne sois pas étonné qu'on le nomme ministre chargé des Barigo. Ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Box office la ñuy ubbee film yi toj été bi, production locale faalewul Hollywood ndeketi. À l'affiche film action, thriller espionnage, magouille ak menace détournement. Santas am suspense intense, complot yi takarnaas lépp xew Sénégal diggante Dakar Casamance. Senom bi Abdoul Aziz ndaw ñu naan ko calki, colonel gendarmerie gëm service médaille ya bëri. Bindab téere xalimaam ne xal kàddu yay taal, seefu buum ya woon général Abdoulaye Fall. yamu ko jiiñ yëpp nag ëpp naw bopp fi mu ne kenn nooyeetul bëgg a xam lu ciy topp ba lépp nañ ko leeral. Est-ce que sax duñ ko ŋàdd tur yamu fa tudd yëpp ba ci sax góor gi Ablaye Wade. En tout cas réew maa ngi toj par loo xar ñaar li ci gën a raglu xalaat ne ñii ñoo ñu aar. koom njaay ak njënd caafa ngay xëm njiit yee ko gën a dëng xamuñu sax fañ jëm. gém bi soppeeku wut ña ko tim di wuree wute nasaraan si dofut xam nañ ñu fi ñu koy duutee. APE beneen xeetu njaam wala raquette sunu gouvernement yi bëri tapette cocktail boobu jaxase ko ça fait que buntu yëppay ubbi tëbal frais de douane marchandise yëppay duggi base économie yi ñu samp la ñu buddi. industrie locale yi dem ci xeex bu doole yamut ñu rësal mbay ak càmm sunu réew yi mel ni amut. frontière économique mondialisation daaneel ngir yaatal marché ci ñun mu yam ak bàmmeel. lii jot na balay gën a carabiner sunuy njiit taxaw tànku war ña ngay waaj a signé. politique polémique ñoo ànd xam nga moos da ngay wax ba lamb sa down ne déet du sama boss. Mbagnick Ndiaye xamal ñu ne Marème Jeegu Palais yelloo na cant ak ngërëm tey jii suñ ko falee na ko ñenn déggee mooy palum njaganaay la ñu ngay tëb di dal di xotti seeni baatu mbubbu naan mbiri nguur gi baatu ndaw si da ciy dugg. ministre réew mi léegi daal mbiru yamamaay la. journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer mu
monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu wóote clair dox daje ci ay bés xibaar yu wóote leer filig boobu ñi ngi taataani xibaar yu wóote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair